bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla mu nangul ñu suñu xutba juma ñaan yàlla mu may ñu fekk ko ay juma yu bëree bëri ñu am nag lenn rek lu ñuy jukki ci biir xutba bi nga xam ne moom lañ doon jàng ci arab mu doon loo xam ne itamit di ko leeral ñi ngi koy jàngal ñépp di ko dégg day gën ñu jël ci tomb bi nga xam ni ci la yàlla di waxee yonent yàlla Adam mu doon gën gi mbindeef moo doon ki nga xam ne moo ci moom la mbindeef yépp sosoo mu doon ki nga xam ne moom la yàlla sàkk wàcce ko ci àdduna boole ko maam Hawa ñuy am njaboot mu yónni leen ci maanaam da ko sàkk bu pare yónni ko ci njabootam waaye yàlla day wax ci alquran ne daalente ne ñoo aadama lu jiitu maanaam fa mu koy waxee mooy kon mu ngi wax aadama ba mu nekkee ci àjjana waaye yàlla suñu mënee firi ci wala najid lahu azma maanaam dogul wala boo fekk nañ daal lañ ko waxoon mu am ñu ci bàyyi ndax aadama yonent la dañuy ormal mais bu fekkente ni dañuy firi baat bi rek mooy fekkuñ ko bu dogu jamono bi nga xamante ni bii yàlla ñeena malaaka yi sujudal leen aadama dafa sàkk yonent yàlla aadama mu doon jëmm ci biir àjjana fi mu ko tëral mu daal di ni malaaka yi sujudal leen malaaka yi sujud ñoom ñépp ba mu des nag iblis foofu nag mu am benn tam bu ñuy wax am nañu ne boo déggee mu ne illaa iblisa iblis dafa bokkoon ci malaaka yi waaye ñu gën a bëri dañuy wax ni iblis benn nit la boo xam ne daf doon jaamu yàlla ba yàlla may ko daraja yi muy ànd ak malaaka yi waaye ginnaaw bi nga xamante ne bi am nag rëy dégg nga benn jëmm la boo xam ne da doon jaamu yàlla yàlla may ko daraja yi muy ànd ak malaaka yi bi mu amee ak rëy nag ci sujudal aadama ci la ko yàlla teg li mu ko teg te mooy da ko génn dàq ko mu wax ko ni yàlla danga ni doo tooñ kenn te man jaamu naa la lu bari kon danga may fay li nga xam ni moom moo jaamoo yàlla wax ko ni kon bàyyi li ma la koy faye mooy dinaa la fi bàyyi dégg nga bàyyi la ak doomu aadama yi dégg nga ba àddunay tukki waaye lu yàgg-yàgg danaa jël sa ru te dana tàbbal safara mu ne koy danaa faagaagal ñu bari ci doomu aadama yi yàlla wax ko ci biir la ñuy waxante ni ko doo mën a faagaagal dul ñi nga xam ne ñoo sàggan waaye sama jaam ñi nga xam ne dañ maa gëm te topp ma doo leen mënal dara yàlla ci biir loolu muy wax aadama inna haada aduwwun laka wa li zawjika kii kat ñépp sujud ba mu des moom malaaka yëpp sujud moom ba mu des moom rek bañ a sujud sa noonu la yaag si soxna fexe leen waaye rek ba bu mu leen génne àjjana ngeen di nekk ci texe di sonn àjjanaa ngi nii jox nañ leen ko yaatu na neex na du ngeen fi xiif du ngeen fi mar du ngeen fi rafle waaye fa waswasa ilayhi seytaane jax-jaxal ko loolu itam dañ ciy dégg ni doomu aadama dafa bëgg boppam doomu aadama dafa bëgg dund ndax lu ko seytaane jax-jaxale daf ko wax ne dama lay woon fi benn garab boo xam ne mooy garabu lekk sax la garab la goo xam ne lekk falu la ci nguur goo xam ne juru ci wàcc comme doomu aadama dafa bëgg bànneex wala boog noonu la ko yàlla namee woon daal di ànd ak moom nangul ko ci loolu mu wan leen garab gi gaa yi daal di lekk ci garab gi biñ ci lekkee nag ca la leen di dal leen ngir mu ñaaw na dal leen ñu dem rek def nañu ñaaw teef ju rëy yàllaa ngi leen di mbugal seen yére yaa ngi naaw dégg nga ba nga xam ne am nañu def lu wut ci xobi garab yi ne ci biir àjjana di ko mure seen ay cër
ah yàlla ne Adama mooy na borom bi. Adama juyoon ak ndigalu boromam moo taxit lii daal bewte lay doon wala boog moo tax mooy na boromam yàlla nga koy nattoo li mu koy nattoo nag mooy génne ko ci biir àjjana yóbbu ko ci àdduna. àjjana neex na yàgg na amul jafe-jafe amul coono waaye àdduna nag moom neexut yàggut te daa bari ay jafe-jafe. lu tax Adama lekkoon ci garab gi nag te mu newoon ci bànneex bi moo di ñi neen dafa fàtte. waaw dafa fàtte ndax daa fàtte la ko yàlla waxoon ni inna hadha aduwwun wa li zawjik aduwwun laka wa li zawjik fàtte na la ko yàlla ni woon lii kii kat sab noonu la yaag sa soxna moo taxoon mu lekk ci garab gi moo taxit jax-jaxali seytaane jooju moo ko génne àjjana moo tax mu génne àjjana kon ñu ngi muslu seytaane di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy gën gi mbindeef. alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xaatimu nabiyin moom mott li mu yonent yi moo leen tëj mu tëj nubuwa waaye itam imaamu mursalin mooy ki nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne ay nabi mursal lañ te yàlla ñu leen nabi nag ak nabi mursal suñ koy gàttal dañuy wax ni kullu mursal nabiyin wa laysa kullu nabiyin mursal. mursal boo gis nabi la waaye dugut nabi boo gis mursal la ndax nabi nag dañ koo xabaar dañ koo xamal waaye dañ koo topploo. ab yonent nag dañ koo xamal topploo ko waaye dañ koo wooteloo. yonent nag sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom moo tëj baabu nubuwa waaye moom sallallahu alayhi wa sallam moom moo jiiteen ci julleeg ñoom mooy imaamul mursalin. moom matal na kóllëre moom jot ne la ya nga xam ne lettre bi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon muy alxuraanul karim waaye it yëmu ci waaye baaxe na doomu aadama yi ci anam yu nekk jéggulu leen yàlla wan leen nu ñuy jaamoo yàlla wan leen nu ñuy tuube ci yàlla wan leen nu ñuy toppee yàlla ci anam yi rafet loolu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. xadiis a ngi nii boo xam ne day wane loolu rek yonent bi di fàggandiku loo doomu aadama yi naan leen nu ngeen di def bu ngeen demee ba seeni jigéen yàqu bu ngeen demee ba seen jeunesse maanaam seeni xale yu góor itamit doon ay saay-saay mel ni dañ ko ni buñ ko bu demee noonu nu muy demee mu ni bu demee noonu dañuy dem ba dootuñu digle lu baax duñ tere lu bon. mel ni dañ ko ni ndax danañ egg foofu yaa rasulallah mu ne dañ koy romb ñu ni ko lu tax mu ni nu ngeen di def bu ngeen demee ba seen digleekat yi nga xam ne ñoo nekk ci seen biir di digle ñuy digle lu bon dégg nga di tere lu baax. ñu ne ko ndax dinañ egg foofu mu ne waaw di ngeen ko paase. ñu ne lu tax mu ne di ngeen dem ba jamono ngi ñëw ku def lu baax mooy doon safaan waaye lu bon mooy doon lii taam. kayfa bikum ida raaytumul maarufa munkaran wal munkara maarufan. ñu ngeen di def demal bu ngeen gisee loo xam ne ñi dañuy dem ba lu bon ñu rafetal ko def ko lu baax waaye lu baax ñu bonal ko te jamono jooju lañ toll suñu bi am na yu bon yu bëri yoo xam ne dama adama yaa ngi koy def boo leen ci buggee jaaj nga leen ci wax sax dañ lay jàpp dañ naan daa tardé wala comprendre wala branché wut fekk baax dafa bon. waaye am na yoo xamante ni bi tamit dafa baax boo ko doon defit dañuy gis ni kii comprendre branché wu newut ci yoon yëgul liy dox fekk ñooñu ñoo yëg ñooñu ñoo xam
nga ñëw branché ndax ñoom ñoo topp li nga xam ne moom la leen borom bi subhanahu wa taala digal. yàlla di wax yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen eggee foofu nag nga dem ba nga xam ne daal digle ñaawteef mooy doon njëkk. waaw digle ñaawteef mooy doon njëkk, tere njëkk mooy doon lu baax. bu boobaa nag mu ni bu ngeen eggee foofu na ngeen xam ne yéen a ngi ci daraja boo xam ne mooy topp moo na ci kaw. dégg nga bu boobaa nag day jafe ci yéen trop jàngoro jooju day jafe pour lu ko faj. dégg nga mu ni bu boobaa nag doomu aadama yi lii war ci ñoom mooy ñu dellu ci yàlla, waaye ndax dinañ dellu? ndax bu boobaa ñi nga xam ne ñoo jublu yoonu dem ci yàlla dañ leen di tudde ñu tardé, dañ leen di tudde ñu comprendre, dañ leen di tudde ñu branché wu. ñi nga xam ne nag ñoo ne ci yoonu safaan bi ñoom daal ñooy ñu baax ñi, ñoo xam, ñoo branché. bu ñu xoolee tey li nga xam ne mooy dox ci jamono dafa mel ni moom la ñuy dund. am na kuréel goo xam ne kuréel gu ndaw la, ñooy lëmbaaje réew mi, ñoo ne ci kaw nit ñi, ñoom ngay gis ci télé yi, ñoom ngay dégg ci rajo yi ñuy wax te seen wax yëpp li ñuy wax dara rafetu ci, dara rafetu ci. xastante, ñeente ay sutura, saagawante sax. yow ki nga xam ne moom nga waroon di roy ci wàllu noo war a doxale sa àdduna, moom nga waroon di roy ci wàllu noo dunde ëllëg, moom nga waroon di roy ci loo wàllu civilisation, ci wàllu rafetal, ci wàllu dal, gis ko muy def loo xam ne danga koy rus. kon ñu ngeen def yonent bi nee na bu ñu eggee foofu nag jàngoro boobu faj ko day jafe de. ma ni kon mel ni sax dafay mel ni kon li waa ji doon benn woykat li mu doon photo di ko wone mooy lii te moo waxoon ni maa kaana fil maadi zamaanun muharramun linnaasi fi haza zamaanu mubaax. la nekkoon ca jamono ya paase lu ñu xaraamal tey jii moom lañ far daganal. ni saaxu muaat fadailin li uyubihim, ñoom cuub nañu melokaani seeni ñaawteef, cuub nañ ko defar ko ba nga xam ne dañ koo tudde lu rafet. fa xasara tamyiisu wal islaax. dégg nga ràññat leeg def lu baax daal amatul. fa lafatka fannun wal xidaau siyaasatun wa xinal lusuusu baraatun wa najaa. dem nañ ba nga xam ne daal fan ak ay caaxaan politique ak yu mel noonu daal ku ci am base wala ku ci am kàddu wala ku ci am bayre yooyu yaa ne ci dëgg. ñeneen ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne seen ñooy sàcc alal yi ñu riis, dégg nga doon ñoo xam ne ay gàlluwaar ñooy noble yi, mooy sàcc yi nga xam ne dañoo sàcc alal yu bari baraw. loolu nag boo ko waxee day mel ni dangay am koy junj wala am ku ci gis boppam, waaye àdduna mooy tëddee noonu. ndax lii bi ñu koy wax man naa am waa ji bi ñu bind li jiit na suñ juddu sax ñun. waaw mbokk yi nga ñu bokkal islaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni min husni islaamil mar tarkuhu maa laa ya'ni. bokk na ci rafetal islaam bi nga xam ne mooy jekk si jullit mooy bu bàyyi lépp loo xam ne yoonam ñëw ci. wala ak sa akul contraire bi laay wax te mooy lan min suu'i islaamil mar tarkuhu maa ya'ni. bokk na ci ñaawteefu islaam yi doomu aadama mu gis loo xamante ni da koo war ba pare mu bàyyi ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi jukki woon na ci xutba jumaa bi ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla yokk barke bi. lii nag ñu ngi leen koy defal ci Ndànk Naar TV di ñaan ñëpp ñu ko dégg ñu ñaanal ñu yàlla, ñu ñaan yàlla nañ dégg te jëriñoo ko ci ak dal ak gëm yàlla. yàlla nañ yàlla yokkal suñu ngëm. jàngoro ji nga xam ne mooy dox ci jamono bi yàlla na ko fi yàlla jële te yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. li nga xamante ni bii tamit moo xew ci jamono ji dañu bëgg a jël ay caaxaan ak safaan rek
teg ko ci kaw nit ñi dégg nga jël alal dégg nga teg ko ci kaw nit ñi maanaam ku am rek doo nekk dara yal nañ ci yàlla musal yal nañ yàlla aar defal ñu ngëm bu ànd ak bu sax dàkk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam